waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV Ngoundiane comme ni ngeen koy gisee chaque jour te ñu ngi fii seet si benn champion bu mag benn champion bi nga xamante ne aussi kenn dootul netable talam ci lambu Sénégal champion bi nga xamante ne récemment après la tabaski yaakaar naa 5e jour de la tabaski fii la amoon benn combat bi nga xamante ne combat bu rëy la woon combat bi nga xamante ne yaakaar naa Ngoundiane mosul am combat bu toll noonu ci ay mbooloo. Yaro Bah nekk aussi champion bi nga xamante ne dafa raaroon ci lamb ji dafa yàggoon aussi di toj fii Ngoundiane mbapat ci Ngoundiane Yaro Bah def na ci ay jaloore yu rëy tey ñu ñëwoon tey seet si ko ci après combat am digganteem ak assurance Yaro Bah ziar nañ la bu baax. delloo ziar mu laat ñu ngi lay fay bu baax a baax. di la ñaan aussi nga présenté wu. waaw jaayef maa ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la sant ci déplacement bi. ama di nuyu sama gaay yëpp mafia bi fi teew di nuyu sama garaaw yi ki nga xamante ni mooy sama lépp mooy Sile yaa astu dama yaakaar ne xam ngeen ko jaratul présenté ak sama garaaw yi Mbaye Mati Sara ak sama boy Ablaye Thiaw Wesay Juma ak gaay yëpp di nuyu fan si kolo bi Yaro Bah yëpp di gërëm sama yaay bu baax nag waaw ak sama tante yi nekk ci kër gi yëpp bàyyuma kenn sama papa yu ndaw yi xam nga sama boy sama rakk yi di gërëm ñëpp daal Ngoundiane gi yëpp ay jaajëf. waa Yaro Bah ñu gëj laa gis ci lamb ji nga raaroon trop ñii di naan Yaro Bah bàyyi na lamb ñii di naan Yaro Bah dafa am problème ñii di naan Yaro Bah kenn gisatu ko lan moo waraloon yow sa ñàkk a ñëw ci lamb ji. wallaay wax ji bëri woon lu ne wax nañ ko Yaro Bah bàyyi na daa am problème lu ne mais man ta lool noonu manul woon ñàkk ndax xam nga ndax Yaro Bah bu nekkee xale bu ndaw nekk ak papam xam nga papam feebar lu mat 5 ans may nekk ci yooyu di raam ba papam génn àdduna kon am na loo xamante ni day des ci bopp day des ci moral loolu moo taxawoon ma xaw a toog xaw a raar affaire yooyu noonu waaye toog bi lu mu yàgg nag chaque jour Yaro Bah muy doon entraîné loolu kese moo waroon raar bi mais du dara du question tolofu lamb wala ay defet yu bari non Ngoundiane ñaata combat laa fa am bari na def naa fa lu ne Dakar 3 combat laa def arène 2 combats 2 victoires benn defet ma am tolof kon yaakaar naa toog bi du ay defet moo taxoon ma toog non toog bi loolu kese la woon sama para bi génnoon àdduna xama affaire boobu moo nekkoon sama bopp ma nekk ci sama famille bi xama uufaat njaboot bi seetaat sama bopp loolu kese la woon waa toog bi nag bu mu jeexee rek jeex na jog bi it bu jotee jog nañ voilà loolu kese la mais kon bu ma amee dégg-dégg kon parent bi suñu papa bi biñ ko ñàkkee ba léegi xam naa loolu moo nekkoon sa problème loolu moo taxoon aussi nga xawaraan ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla yërëm ko te xari ko àjjana. ñaata drapeau nga mos a jël. drapeau yi moom wax dëgg fa la manuma koo compter fii ma nekk. dama mën a dem ba ci ñoom moom ma xam ñaata drapeau laa am. mais bari nañ. wax dëgg fa la xaw ma ñaata drapeau laa am. pour loolu de moom boo ko waxee moom man gëm naa la quoi parce que Ngoundiane aussi yàgg nga di jël fii ay drapeau di dem ak a ñëw. waaw Yaro comme ni nga ko waxee rek gëj nga lool ci làmb ji est-ce que yow ñëw nga ak force est-ce que yow li nekkoon ci yow est-ce que mu ngi ci yow ba léegi. nekkoon ci man ndax mu ngi ci man ba léegi. li nekkoon ci yow Yaro mi ñu xamoon est-ce que moom lañ gisaat. daa mel ni gis nga commentaire yi no vidéo bu mujj bi daa mel ni yaa ko def. waaw voilà am na nu mu demee encore am na loo ci jës ak jot a gis. Yaro Bah maa yaakaar ni pour l'instant Yaro Bah bi moo gën a pire bu njëkk. pour l'instant. est-ce que Yaro du yow da nga doon yëngal gaay rek di jéem a tiital gaay yëngal gaay parce que gis nañ fi champion bi nga xamante ne mooy Sangu Ndiane. Sangu Ndiane fii la géej ci lamb ji ñëw gaay booy boobu jàpp ko fii li jante ko defar. non Sangu Ndiane loolu noonu daa am nu mu demee rek. temps loolu am na ñu ko doon xaar si yow. déedéet loolu noonu daa am nu mu demee rek. combat bi daa dem ba ci biir mu yàqu. waaye Sangu Ndiane ku gis nu mu duggee ci lamb ji xam nañu lamb ji moo ko téye ba jouru kii bi ba arbitre soufflé ci lañ perte lamb ji loolu ak lamb moo ànd. waaw mais Yaro Bah bokkut ak Sangu Ndiane bokkut ak Yaro Bah personnel la. waaw Yaro Bah mboro la boo xamante ni littéral la boo xamante ni maanaam xaw ma nan laa ko mën a expliquer quoi waaye man daal xam naa ni
lutteur bu mel ni man bu amee it bariwut ndax lamb moom sama deret la daa nekk ci man man du ma mboor moo xam ne maanaam damay dugg ci lamb rek ñëw di yëngal maanaam di def loo xamante ni nekkul ci man déedéet yëngal bi lu mu bari combat bi 1 minute laa leen mayoon ay seconde laajal ñii du ma bàyyi mais waa Jaag loolu lañ waxoon de waa assurance loolu lañ wax. waa assurance loolu lañ waxoon. waaw nee nañ ñoom pare woon nañ combat bi ni mu yàqu moom neexu leen parce que dañoo amoon ndam ba pare. combat bi de nu mu yàqoo xam naa ni sama waay la nag waaye loolu mooy seen arrangement. loolu moom mooy seen arrangement ndax xam naa ni lambu jooju keroog lépp lu lambu laaj assurance maa ko ëppale. lépp lu lambu laaj laa la wax assurance keroog maa ko ëppale lépp lu lambu laaj ñoom ñoom xam nañ ko bu baax te képp ku dugg lambu ji boo xamee lambu xam nga ni Yero Baax mi moom lambu ji waaw ndax bokkut lambu xaalis la xam nga Aziz Ndiaye waxoon na ko gars yi di critiquer mais barki alxuraanu karim lambu xaalis la te combat bii laa ko xam. combat bi def nañ ci lu mat pili 400 000 loo xamante ni ci combat bi la jëm. barki alxuraanu karim ndax xam naa ni combat bi assurance maa ko ëpp moyenne maa ko ëpp lu ne ci lambu ji barki alxuraanu karim loolu dama koy waat. parce que keroog moom indi nga ay grand yu garaw ay nit ñi nga xamante ne gaañ yomb ñoo ñëw si lambu de. waaw loolu nan nga def ba lijjanti loolu yëpp ñu gisoon ci biir. yaru rek mën a lijjante am ñi nekk sama ginnaaw jeex na moo tax dugg nañ fu ne. indi nañ nit ku ne koo xamante ni keroog laa koy door a gis moo tax. mais Yaro ñu gis ne yow sa ñëw bii nii dafa garaaw de. waaw noonu la mënoon demee ndax xamoon naa retour bi ak nu mu manti demee par force dama koy jël si xam nga gars yi dañ daan naan Yero Baax maanaam amatu bayre lee ak lii ma ne leen bu dee succès la ñuy wax wala bayre fu mu nekk maa ko fa bàyyi te heure bu ma ko soxlaa naa ko jël par force. yaa ko moom daal par force bu dee succès moom wala ay bayre fii la ne. mais Yero Baax nit ñi di naan Yero Baax na amul entraînement genre affaire yooyu noonu est-ce que loolu aussi loo si wax. wallaay lu ne wax nañ ko combat bi mu taxawee assurance ko man Yero Baax amul entraînement lu ne wax nañ ko favori bi yëpp ñu jox ko assurance ma kontaan ci trop ndax xam naa ni loolu moo tax ma gan koo pare ci côté bu ne nag ndax moom xam naa lu mu jàppoon. ndax moom daa jàppoon Yero Baax bu mu gisoon combat bi bu mu taxaw Yero Baax moom mooy ñëw ci lambu ji. loolu la yaakaar lan moo nekkoon différence bi. lan moo nekkoon différence bi ñëpp xam nañ ko. lan la. man li ma daj. am ko waa xamante ni. yow Yaro da ngay soob rek bàyyi li ngay def. damay soob li ma daj lan nga daj. yàlla xam na ni li ma daj. xam naa ni moom daju ko sama waay la nag. assurance an nañ entraînement bu baax. sama waay la an nañ entraînement waaye moom daa ruux dem toogi ñu continuer sama 2 heures de temps. yaa ngi soob est-ce que yow. yàlla xam naa ni loolu noonu bu amul. loolu noonu bu amul yàlla na bu ma daanati nit sama waay la xam na li may wax an nañu entraînement 2 heures de temps bi ñu war a entraîner parewul coach bi daa aalu mu dem toog ñu continuer maag Jaasipol Jaasipol bu mu bokkal écrit. wax na ma ci sa digganteeg moom ak Jaasipol. waaw Jaasipol moom ak kii comment dirais assurance. yaakaar naa ñoom ñoo bokk écurie. yow tam aussi nga ñëwoon foofu di def di contact yaakaar naa ak Jaasipol. waaw. moom aussi wax na si yow lu rafet. moom assurance. mais loolu aussi yaakaar naa loolu mooy sport. sport yaakaar naa dafa war a boole mais warul di xaajale. dëgg la yow. ñu lay laaj aussi parce que bari na ci ay commentaires ñuy naan est-ce que bu ñu tegaatoon combat bi Yero Baax dina jël combat bi loolu lan nga ñu si. non loolu moom mënaguma cee wax dëgg combat boobu comme li ma waxoon bu ñu muy taxaw rek combat bi duma ci wax. loolu non parce que moom moo la daanoon. déedéet moo ma daanoon. waaw ba def la daanoon mu nekk 1-0. moo ma daanoon yow nga war a def le tout yow yaa war a sax laaj. déedéet non du ma laaj ndax après bu mu ma daanoon fàtte woon naa lool ndax après loolu lu bari xew na fi lu rafet maag moom. assurance xanaa xamoo maag moom mënuñoo jàkkaarloo xoolante. wax na ko nee na yow nit ku baax. yàlla xam na ni maag moom mënuñoo jàkkaarloo. loolu moom wax na ma ko. te combat bu mu amoon Thiès bu mu jëw bi laaj ko. maa ko taxaw nañ maag moom lu mat 30 minutes ma koy ñaax di ko wax lii la ak lii ak lii. moom tam wax na si voilà lambu la bu taxawee nag man dof la xamatuma ko bu ma xam
man loolu laa xam bu jeexee it jeex acca na Yaro. voilà noonu la demee nag waaye du leneen Jaasi Pël mu muy wax bi ma koy xam moom xamu ko Jaasi Pël bi ñuy xamante maa ngi fàttaliku bi ma baaratin di daan soob ci la wax gaa yi ban mbor moo fi gën a siiw booy yi mu toogal booy yi ne mbor mu gën a siiw léegi mu xam ko bu duggee rek lamb ji yëpp dina yëngatu mooy Yaro Bah bu ma duggee Jaasi Pël daw dama dugg lamb ji yëpp jaxasoo Jaasi Pël daw ne ma nii dama lay rey ah bon. yaa ngi comprendre ma ne ko yow xaw ma la toogal foofu ba ci kanam après bu mu daanoo quart de finale yi ma ñëw di ko tooñ di ko ne kon yow dangay daanu xam nga ni lamb ji maa ko moom fii maa ko moom après ci lañ dem Dakar tase géej di entraîner ñu xamante ba mu nekk sama doomu ndey wax dëgg fa la sama waay la ay garam yëpp laa xam waaw ci la dem xama bokk ak assurance écrit ñu xamante assurance ànd nañu une semaine entraînement xanaa am assurance dañoo ànd entraînement lu kii lundi mardi ajuma combat bi taxaw ajuma combat bi taxaw noonu la demee Jaasi Pël moom dama ko bàyyoon daal ak kiiwam daal loolu noonu garaawul bu doon ànd ak assurance chaque jour moom loolu garaawul man xam naa ni sport la xam naa ni man li ma bugg a def ci lambu ji dama koy def xamoon naa ko par force nag par force xamoon naa ni rawaas bi maa ko moomoon te dama koy jël par force dama koy jël yaakaar naa pare nga pour beneen pour tegaat combat ji magkan yàgg moom non loolu noonu moom muy loolu manuma ci yow dangay wax déedéet sujet boobu moom nañ ñemewoo booy bi sujet boobu nañ ci génn ndax la maa ñemewul booy keroog de moo ma ñemewul déedéet xaw ma suba nag buñ ko laajee ndax yow pere nga pour ñu tegaat ko staff bi bu d'accord man pere moo tax ma ne la man yooyu noonu du ma ci waxaat combat bi bu mu taxaw loolu laa waxoon du ma ci wax ñoom buñ paree pour kii jël ko dañ koy jël buñ paree pour jël combat bi ñun ñi dañ koy jël loolu noonu moom garaawul waaw. dëgg la waa Yaro bu ñu jógee si loolu dañ lay laaj aussi sa relation ak Yaro Bah bi nga xamante ne moo nekk Yaro Bah bu Siiraay kooku lan moo leen boole. ndeysaan Yaro Bah bu Siiraay maa ngi fàttaliku jour bi ma koy njëkk a xam jour boobu mbapat la woon mburuwaay fii. maa ngi fàttaliku mbabat boobu maa ko finaalu woon ak maat bu dëkk fii suñu dëkk ma may maat final bi après booy bi ñëw toog sama cumukaay lu yàgg xaw ma ko sax après beneen booy maam Mor mu dëkkal moo ñëw ne ma booy bii de def laa bëgg yow la tudde boppam ci laa xame booy bi di ñëw sama gale yenn saa yi bu ma duggee da jaag ñëw ci moom xama mu nekk booy boo xamante ni maag moom def ma jaaxal barki alxuraanu karim booy boo xam ni ci lu ma ne mu ngi ci du dugg ci loo xamante ni man du yéguma ko sama booy la sama lépp la booy boobu daal yàlla laa koy bàyyil barki alxuraanu karim ndax moom dafa nekk nit koo xamante ne aussi bu ko neexoon aussi moom mu fàtte loolu yëpp parce que récemment def nañu ak moom benn émission ndeysaan mu wax ci yow lu rafet waaw mu révélé ne Yaro Bah mooy sama lépp waaw mu wax ci yow lu rafet. lu ma wax noonu moo nekk ci moom booy boobu di triser booy boobu ak booy bu nekk fii yaaxa di sama booy ak booy kii dumbuye ak jaw mi booy yooyu laa yemale man bu ma bàyyi woon lam booy yooyu gam naa ni dinañ ma remplir sama contrat barki alxuraanu karim ndax booy yoo xamante ni yaaxa mi booy la boo xamante ni du dem lamb joo xamante ni sax woowu ma ne ma maay dem berek tel du jël combat boo xam ni it woowu ma di sama booy di sama lépp nekk booy boo xam ni dama ko fonk tamit boo gisee suñu trace rek xam nañ am na luñ bokk maag moom sama rakk la yaayam ñëw na ba ci man barki alxuraanu karim fii la toog ñun ñaar kese bilaay wax ma lu ne wax na ma ko ma ne ko alaaji sama booy la xam na lépp walaay kon kooku sama booy la. kon loolu mooy sport yéen mbokk internet Légende TV yéen mbokku mbër yi aussi ngeen déggee ko noonu ngeen gisee ko noonu parce que sport moom yaakaar naa dafa war di boole mais warul di xaajale te Yaro Bah mi dafa nekk mbër mi nga xamante ne aussi yàlla def na aussi mu nekk mbër mi nga xamante ne bari na ay mbooloo te bari na ay nit ñi nga xamante ne jëflante na ak ñoom ci lu rafet kon yéen mbokku mbër yi nga xamante ne yéen a dëkk Ngoundiane ngeen gën a góorgóorlu bu baax xam ne lii sport la lamb ji maanaam boo amee ak nit combat
loolu bu mu laatee aussi bu combat bi passé aussi ngeen seq jàmm ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ sport la kese nañ jàppe affaire bi sport bu ñu ko defee rek affaire bi day avancé waa Yaro ñu lay laaj aussi fan nga teg sa bot actuellement. fan laa teg sama bopp daa mel ni Yaro day door a dugaat ci làmb te barki alxuraanu karim maa la wax lii de saison bi na ubbeeg jàmm combat moom waxuma ko ndax xam naa ni ku ma jël dama lay daan par force ku ma jël dama lay daan par force combat waxuma ko de maa la waatal ni combat moom waxuma ko awma li ma ciy sikki saka ndax xam naa ci boppam Yaro baax mi xamal naa sama bopp am naa li ma àndal am naa ni ñuy baax yoo xamante ni bu ma amee combat lu ne lañ ciy daj. kon entraînement moo des. man Yaro Ba combat bee passé entraînement kese lañ ma saas kii sama garaa la mooy sama lépp moom lañ ma jox mooy Sule ya astu kii mooy sama ménagère mooy Mbay waaw lu ne lañ may defal manqué wu ma dara Njega Juma combat bee passé mooy sama doomu ndey ñu gan koo xam ci ndaabaan Njega Juma di sama lépp ñu yàgg nag biñ nekkee tout tànk wa léegi ma ak moom ñooy ànd combat bii lu mu ci financé barki alxuraanu karim romb na 150 000 billaay walay taalaay damay dem barus mu ne ma sa avance soxlawu ma ci dara teg ko nale nga indi ko sa yaay combat bi lu ci war naa ko def Ablay Koraan combat bi bu mu desee ñaari fan lekkul naanul lu ne la financé ci combat bi gars yi abu roku xaalis bu bari la ma may Saal Binta daaw njinde man damay dem barus combat bi loolu moo tax ma ne la assurance maa ko gën a pare maa ko upp jàppale combat bi ndax lambu xaalis la di sant nag Njooba sama bayan sama lépp combat bi bu mu taxawee ba léegi santiruma foo xamante ni génne naa derem di jënd xaalis di jënd li ma lekk Njooba ndekk añ reer lépp moo koy financé barki alxuraanu karim combat bi bu mu taxawee ba léegi laa la wax añ ndekk reer lépp moo koy financé Pape Yoro sama patron sama lépp maag moom kër bi laan la dekk lu ne la daj ci combat bi bu mu taxawee 60 000 la ma njëkk a jox ne ma pour dépasse bu la neexee nga xëy bu la neexee buy xëy chaque jour ma fay la midi laa doon dem sañci xama borek booyi noonu teg benn karu ñibbi dem tëddi barki alxuraanu karim lu ne la def ci combat bi lu mu financé wul ci combat bi amul billaay walay taalaay man dama dem barus combat bi sama weef bi barki alxuraanu karim dama doon yeewu gis ñu dugalal ma ci 30 000 40 000 billaay walay taalaay barki alxuraanu karim combat bi loolu moo tax ma ne la assurance maa ko gën a pare. kon gars yi kon yéen aussi na ngeen continuer di def loolu di jàppale mbër mi parce que mbër mi aussi dafa laaj jàppale bu baax a baax ngeen gan koo jàppale parce que loolu moom yaakaar naa mooy tax mbër mu avancé bu baax a baax waa Yaro bu ñu jógee si loolu gars yi nee nañ da nga nuroog Boy Niang de. waaw Boy Niang waa loolu moom yàlla moo koy def chaque jour dañ ma ciy sonal loo bokk ak Boy Niang salal damay dem ba mujj di naan sama mag la. sama mag la loolu moom moo koy def roy ci ba noono waaw loolu de ci moom laa ko jëlee bu ñu waxantee dëgg sama mbor la sama lépp la waaye sama mbor dëgg Yékini Junior la mooy sama mbor est-ce que bàyyiwul lamb bu bàyyee lamb sax mooy sama mbor moo xamante ni buñ ko daanee moom buñ ko daanee jaral na ma du ma réer mooy sama mbor kese waaw puisque l'émission tire à sa fin looy wax sa supporter yi maanaam waa Ngoundiane Pays ak waa Ngoundiane yi parce que yow sa supporter yi moom dafa tas ci biir Ngoundiane Pays. non sama supporter yi moom du ma yem ci pays bi assurance jaag boobu mu dégg waat naa ko ci Seydina Mohamed maa ko fa ëpp supporter. jaag nga wax de. jaag mu dégg. billaay walay taalahi maa ko fa ëpp supporter. xanaa moo jaag mosu naa faa bëre ba benn meer ne ma Yaro kaay ma may la sama doom. macha allah bu amul yàlla na bu ma daana ci nit. loolu kese laa la yéene jaag moom sama jaag la saameel fii nga dëkk xam nga lu fa nekk saameel combat bii liñ ci def jarul sax ma koy wax yëpp nañ ma yëpp boo xamante ni ne ma demal jëli nga ñëw ak Ngoundiane Pays bi ma juddoo fu yoolu bee ma yaroo cangaay Yaro Ba mboru askan la Yaro Ba mboru askan la du ma mbor moo xamante ni maanaam damay am combat di sikki saka stade bi dina def li wala li ak lee man moom képp ku ma tegal combat dama lay assuré bolok yi day jeex tak waaye nag
lenn moo nekk chance ma amee combat nante yëpp day jóg dama bari ay supporters yoo xam ne ay individuel lañ duñ nekk ci support kii loolu moom voilà waaye buñ tegoon micro bi ci buntu bi di laaj kan moo tax nga ñëw yàlla xam na ni 100% bi yëpp stade bi maa tax ñu ñëw ma mbor moo xamante ni maanaam maay mbor moo xamante ni képp ku ma amal combat buñ ma joxoon booy boo xamante ni xamul dara sax combat bi day am riir combat bi day am riir loolu moom yàlla moo koy def ci nit loo xam ni damay dem jéegaani ko wala leneen loolu ci man la nekk voilà loolu la demee nag. looy tàggatoo. xanaa di sant yàlla di la sant aussi di kontaan ci yow encore di la ñaanal rek li nga bëgg yaa ko xam yow moom bu dul lii sax dañoo yàgg lii taxul lii boolewuñu ma ak yow dafa yàgg bi may jël ay potu meew ba léegi di sant waa Ngunjaan yëpp nag. mais Yaro yaa ngi fàttaliku sa combat parce que sa combat boobu noonu final bi nga jëloon 100000 boo assurance boo waa jam sa benn booy boobu. wallaay boobu ba léegi booy bi muy Maroc booy yoo xamante ni manqué nañ ma trop. moo jon ak Ablaye Sahir barki alxuraanu karim Ablaye fii la nekkoon keroog di jooy. dafa ñëw tey combat bi suba la ñu woo ko fekkewu ko fee la nekk di jooy barki alxuraanu karim di booy yoo xam ne nag manqué nañ ma trop moo jon ak Ablaye manqué nañ ma trop di sant nag Wesey Male mooy sama lépp lu la jaaxal ci Yaro Bah laaj ko lambu nag boole wuñ encore sama nijaay la sama lépp la yàlla moo ñu boole lépp lu la jaaxal ci Yaro Bah demal ci moom di sant waa Ngunjaan yëpp nag di leen wax nag Yaro Bah ñëwaat na amatul arrêt lépp lu leen metti woon jeex na combat moom amul sikki saka képp ku ma jël dama lay daan loolu moom amul sikki saka voilà noonu la demee nag di sant gaay yi yëpp nag Abu Roku sama lépp lu ne la ma defal ci àdduna lu ne amul combat boo xamante ni dugali ci lu mat 40 000 80 000 ba 100 000 francs moom Abu Roku lu ne la may defal moo ak jabaram maa ngi koy sant bu wér nag. acca Yaro xaaral ñu tëj affaire bi xam naa moom yoon yemul benn dinañ ñëw seet si la ci écurie bi waaw ñu def ak yow beneen émission bu gën a doob bi avec Sister Khadija Niar incha allah nga waxtaan ak moom xam naa kooku moom mooy gën a kii waaw combat bi nga xamante ne aussi mooy bi passé demoon naa bay fàtte sax problème mu sécurité bi loo ci wax. problème sécurité bi xam naa promoteur yi moom xam naa njuumte la wala ñàkk a déggoo ndax ñoom booy fàttaliku seen lamb ñoo fi daan dàq seen lamb ñëpp a ci doon bugg a wure seen lamb dafa doon neex waaye xam naa dañoo kii rek mais incha allah lii moom yar na ñëpp du ñoom kese la yar sax yar na promoteur yi yar na ñëpp ndax moom daa metti trop keroog moom lu am moom kenn rafetlu ko. dégg naa da nga doon jooy. lu ne moom def naa ko su ma la waxee dëgg lu ne def naa ko vraiment ma xama rek combat bi liñ ci def la combat bi liñ ci def dafa bari liñ ci financé dafa bari. mais zone su Ngunjaan bi loo leen di wax. est-ce que même bu ñu amul sécurité c'est est-ce que en tant que Ngunjaan waa est-ce que waruñu mën a bëree. voilà foofu la nag ndax nit ki moom nit koo xamante ni yaruwul seen kër moom manul génn ba yaru waaye am na ñoo xamante ni lambu ji bu doon taw ay xeer sax duñ jóg fuñ nekk. loolu ci nit la nekk waaye jeunesse su Ngunjaan dañoo war a góorgóorlu xam ni lambu day avancé ndax xool nga Mbaye Dione lu mu ñu defal fii stade bi képp ku ci dugg da ngay kontaan boo gisee image su stade bi da ngay kontaan kon nañ jéem a bàyyi yooyu ñu sedd xam nga combat bu ñëwaatee ku ne toog fu mu toog ba jël am ñu ñibbeeg ndànk ndax ñun ñëpp ñu ni neen la bu ñu demee Dakar ñun ñëpp ay ànd ñun ñëpp ay bokk entraînement. voilà loolu la demee nag di la sant bu baax di bëgg gaay yëpp di nuyu sama yaay nag bu baax a baax bëgg muri xam naa dinañ la jëlaat parce que éclairage amul te affaire bi yaakaar naa lëndëm na waaw mbokku internetu Légende TV kon lii lañ amoon tey ñëwoon seet si benn champion bu mag a mag champion bi nga xamante ne moom mooy Yaro Bah bu Ngunjaan Yaro Bah askan wi waaw ñu ñëwoon seet si ko tey ñu leen di fàttali rek bu leen fàttee abonner sur la Légende TV Ngunjaan et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos sama gars yi loolu lañ amoon
rang muy gaaw bees bu